rang bismillah ci barkab Sonko ma ne ko bismillah ci barkab Sonko ah Mohamed Ndoye dama ne woon xam naa taay nañ laa kii waaye ko yóbbu rek ñu ndaw toll sa tur bi baax na lool waaye comme ñun patriote yi ñoo digge loolu faaw ñu ndaw toll la rek Mohamed Ndoye da ngaa tardé yow Sonko bi comme Sonko bi muy jonganteeg état bi yor dooleem ak ay baraag gros baraag nu ko tubaab bi di waxe mu mucc ñooñu fexal ko fexe mu ne mu mucc ba tey ñu toog ci kaw réew mi yow nga xaar ban toog nga da ngay attaqué Sonko da ngaa tardé yow ci bi mu nee ci biir jafe yi nga waroon attaqué lu mu gàtt sax kon waa Macky Sall dañu la jox xaalis waaye fi mu toll nii da nga ci dégg sa judd bu ñaaw rek doo jëli ndam ay yow daal xam naa ne bon nga waaye nar ngaa sonn de barke Serigne Bamba li ma waxoon lay waxaat rek de Sonko de moom neen projet yii mu naal ci Sénégal ak ambition yii mu ci am ak dëgg yi mu ciy feeñal képp koo xam ne si nii son excellence monsieur Ousmane Sonko neexu la gij naa ko Serigne Bamba sa yaay ab xaj la jur xaj du xaj bu simple sax xaj bu génn ñun ñu dëkk ci àll bi xam nañ xaj bu génn xaj bu lekk mbaam bu dee xam nga day xaj bu lekkee mbaam bu dee day matte képp koo xam ne bañ ko Ousmane Sonko ci ni ko yàlla binde barke Serigne Bamba xaj bu génn nga yéen da ngeen a soxor billahi da ngeen dee ay muqaj dëgg mooy yéen muqaj bul woon ak ñi may seetaan dinaa la taalifal taalif yoo xam ne waaye téyendi loolu en attendant yaay kalbun yaay muqaj Oscar Sierra la sucré salé consommable sans danger Brahim Farisé gis nga ñaar ñi yéen ñaar ñi ngeen war a nekk ay nit gis nga nit da ngay yeewu encore une fois parce que yow fekkee ne da nga bëgg ne da ngay wax pour askan wi déglu da ngaa war a ji moom góorgóorlu ba askan bu ñu laa jéppi mais boo dee def loo xam ne après askan da lay jëpp yow en ce moment kan ngay waxal da ngay wax bu la neexee opposé wul mais del waxee d'une manière boo xamante ne nit ñëpp dañ mën a am temps di la déglu mais bu la nit ñi jëppee après ci poubelle ba la yóbbu kenn du la déglu léegi amul sens gis nga nit doo sacrifier sa bopp encore une fois ay non ma sañ a wax lii wala non lii kenn ko wax la mooy buzz fekkee ne buzz nga jur luy buzz du dara buzz luy ñëw xewi lu xew ak xewi la mais ban genre buzz ngay wut buzz da nga war a fexe buzz bi nekk buzz positif fii ñëpp man buzz man tey su ma newoon li ma wax loo xam ne su ma waaye ñëpp a may posté ku ne naan maam Thierno la wax li bu wax Sénégal gépp ku nekk di wax mais après da lay détruire barki dem moo jaay loolu dara Abdou Karim Gueye yow ab régime ñaari régime fi nekk benn régime bi moo ñëwee nekkoon ak opposition bi mais yow ñii xeex nga leen man dem ñoom mere nañ la ak ñaar nañ ñoom ñeneen ñi ñoo fi nekk mooy ñi nga xam ne ñoo egg si pouvoir bi waaye léegi ñooñu tamit yow ñooñu tey ñooñu mun la mere léegi yow boo bëggee nekk ban askan ngay waxal kan ngay waxal ti parle dans le vide xel xalaat lay jariñ day leen xalaat encore une fois nit du sacrifier boppam beneen bi si topp tamit ñi ma koy wax maanaam mooy suñu mbokk patriote yi sax laa koy wax damay dolli rek 72 heures yi képp ku wàcc war a wax la wër a wax gars yi nan la wàcce 72 heures yi ba sa vidéo wàccee bu mu laal suuf mais aussi tamit nañu xool ñan lañ koy defal na nekk ñu ko jar parce que benn kaña boo xamante ne kii wax kenn déglu ko amul nekkul voix autorisée pour man jërul sax yaa ngi dégg di may bës parce que gars yi dañu toog ba jàgg rek bëgg a bës ne xaaral loolu doo nga taxoon def ma ci vidéo parce que man du ma ngaaka man li ngay jéem li sa intention su ma xamee rek jeex na li nga bëgg laal dul may loolu tax boobu léegi gis ma def vidéo ñoom mais comme ku nekkee naan non maam Thierno gars yi lu da waxoo ci gis naa ko mais man maa bëggul di wax ci n'importe qui soo nekkee voix autorisée un intellectuel koo xam ne ngay wax nit ñi di la bàyyi xel ngay wax xam-xam garaawut mais ñoo xam da nga leen déglu xam ne ñii li ñuy wax xamuñ ci dara plateau yi ñuy toog sax ku leen xool xam ne ñii hors sujet rek li ñu génn parfois du ma la bëgg di la may sama temps di la defal ay vidéo de loolu kese la mais man léegi nag léegi yéen ñaar ñi li ma leen wax mooy wax bal la bu xasee ba génn jeex na te wax ji dafay des moo tax nit boo nitee del xool baal li ngay génne sa kàddu làmmiñ gis nga fi ko yàlla teg da ko teg ci biir jël ay bëñ teg ko jëlaat ay tuñ muur ko pour comme ça lépp loo ci wax bala nga wax nga xool ko xoolaat ko parce que yi lay jur après da ngay génn wax toj gars yi wàcce la 72 heures yi nga génnaat def benn sorte ñi gën a bëri na foofu la ñu daanoon benn sorte bi ñu génnaat defaat ñëg da ngay ñëwee ñëg googu ngay defee nag boo dof loolu ci ngay détruire sa bopp sénégalais yi bala ba faaw jëppi la kii ab animateur loolu man mosuma xam ne kii ab animateur loolu man naka jekk ma xam ne kii parce que ay analyse animateur mbalax rek lay def yaa ngi dégg kii nii moom gis nga tamit yii ñuy wax ay LGBT ak vidéo yëpp seen anam mais yooyu yëpp xaw ma ko woon bu ngeen dugguloon foofu yooyu yëpp xëy na yooyu yëpp du ci am da leen góorgóor di wax lu rafet lu set lu civilisé nit ñi da leen mën a cons mais toog ci ay plateau di wax n'importe quoi wala bëgg ñu naan sax yàpp moo fi ëpp fit da ngeen détruire seen bopp te amul sens yàlla buy wax borom xel lay waaw nekk leen ay nit encore une fois projet bi Diomaye Faye ñëpp am droit jàppale ko parce que 5 ans la fi toog boo bëggee boo bañee par force 5 ans yi mat te jàppale ko mu jëriñ mu doxal réew mi bu avancé ñëpp lay avancé dem moo jaay la ba ñoo ngi jël benn arrêté benn décret descos dem na foofu yëpp yaa ngi dégg tracé ko li wër géej gi yëpp nee nañ bu fi benn brique teguwaat
mais c'est à saluer parce que géej ñun ñëpp ñoo ko bokk réew mi bu ñu dee def loo xam ne pour jariñ nit ñi la ngeen ñëw ngeen jàpp ci bu ngeen falee nit nag dem ba gis ko muy jaar ci yoon moom naka sul noonu ngeen am ngeen droit opposé wu mais yow koy fal toogut nga bëgg fenn di wax mais nit ñi yow dañu xam ne yow kon sa bopp la tax a jóg Sénégal bu góor réew mi ñaata nit ñoo xam ne ànduñu ak Diomaye ànduñu ak Sonko mais dañu ne tekk parce que xam nañ ne boo dee ngeen di wax kon yow léegi bëggatoo réew mi da nga leen bàyyi ñu doxal bu doxal bu baaxee nga naan alhamdulilah rabbil alamin te du la tere opposé wu bu baaxul nga taxaw opposé wu mais ay nit ñëw toogoon sax ngir bëgg nekkat ci plateau yi di wax après yi lay jur nit ñi da leen ko génneel seen démb di leen wax loo xam nit ñi xamul ko woon su ko defee ña leen fonkoon yaa ngi dégg fonkal nga deñ léegi yow li nga doon wut lan nga doon wut lan amul sens da leen xalaat booy nag dangaa réew nag ku xamati nga mais lan moo la neex ci provoqué lan moo la neex ci yee fitna lan moo la ci neex nga xam ne sénégalais jamono ji ñëpp a mer nga bëgg a yee fitna ci lan ndax lan Bassirou Diomaye Faye neexu la Ousmane Sonko neexu la moo waral nga bëgg a yee fitna léegi nag fitna bi nga yéene am na ay patriotes yi nga xamante ne ndeysaan amaana li ngay def ni metti na leen ñoom ñu ngi lay kambal ñu ngi lay préparer man sama xalaat rek laay wax ñu ngi lay préparer léegi nag ci préparation bi ñu lay def nag nga génn ñu dóor la ba ngay bëgg a dee wala nga génn ñu taal sa oto wala nga génn ñu taal sa kër loolu lu ko fi jar lu ko fi jar lu ko fi jar ñu taal sa kër lu ko fi jar ñu taal sa oto lu ko fi jar pourquoi ngay provoquer président bi nit ñi jàpp la dóor la nit ñi jàpp la toroxal la pourquoi ngay provoquer président bi léegi nga bëgg président bi tëj la ci kaso bi loolu nga bëgg nga yàq sa àddina mujj ba nga commencé di feebar ñuy ñaan ndimbal pour ñu bàyyi la moo tax patriote yi dinañ la dóor loolu moom bu yeboo nga bàyyi sa xel patriote yi foo mënta nekk dinañ la fa fekk dinañ la dóor patriote yi pare nañ de jamono ji ku laal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye patriote yi dinañ dal sa kaw ku leen laal ci loo xam ne du dëgg du yoon dinañ dal sa kaw bu yeboo na nga surveiller say arrière ndax xale yi ma gis ci TikTok bi nii di leen seetaan xale yi mere nañ la de ndax saaga yi ndey yi la patriote yi di saaga xas yi la doomu aadama yi di xas kon moo lay wan ne bés bu ñu la gisee dinañ la dóor. Naby Vision. bu nekkee ne ab góor dëgg nga ah bu nekkee ab góor dëgg nga ah pareel nag waaw bu nekkee góor dëgg nga pareel de pareel ndax xale yi ma gis nii barki yàlla dinañ la ko def bàyyi ci xel nag. ëppal nga jamono ji lool ëppal nga de waaw ëppal nga yaa ngi wax lu la saf nag waaw defal ndànk nag dégg nga parce que nag fii dëkk loi la Sénégal dëkk loi la ndax lii ngay def ni président bi mën na la cee tëj mën nga cee am ay problème say mbokk yi jóg di yalwaan rek di saraxu di ñaanaat pour ñu baal la rek donc xoolaatal li ngay def jarul bu nekkee dangaa bañ Ousmane Sonko war a buggoo président Bassirou Diomaye Faye kooku yow la waaye nag loo bañ nit ki c'est pas la peine nga koy wane ci penc mi amul chance garder ko pour yow ah di saaga nit ki di wax lu la saf di xas nit ki di wax lu la saf nekkal nit baax na ñu lañ la uy bés bu la état Sénégal tëjee bés bu la état Sénégal tëjee bés bu la état Sénégal dugalee ci kaso bi bés bu la état Sénégal dóoree ay yet bul sa benn mbokk génn di wax dégg nga waaw bu état Sénégal jógee ci sa kaw wala citoyen sénégalais jóg ci sa kaw dal ci sa kaw bu baax fekk la fi nga nekk sifaayit du métti dóor la ba nga xamante ne dóor nañ la bu benn doomu aadama génn di wax waaw bu benn doomu aadama génn di wax nee nga góor jigéen ñi ña nga ca pale ba wax nga sa waxtu ñaaw ba mu saf ah bul fàtte kane citoyen sénégalais nga am nga droit wax sa xalaat d'accord nañ de waaye nag ah yaa ngi tutoyer président nag yow kay mën ngaa bokk ci catégorie ñi saaga président bi ndey rek waaw mën nga cee bokk de en tant que journaliste wala en tant que animateur mën ngaa bokk ci ñi saaga président bi moo gën parce que li nga wax ni saaga la saaga président bi nga def xas président bi nga def xas askanam yépp nga xas ñëpp nga boole xas parce que tey jii boo xasee président di Bassirou Diomaye Diakhar Faye xas nga premier ministre xas nga ñun ñëpp ñun citoyen sénégalais yëpp nga xas ñun citoyen sénégalais yëpp nga saaga ndax sa wax ji nga wax nii bés bu la patriote fekkee fi nga nekk ba dóor la doo am jàmm
il faut que ñu dóor la jël la mel comme ku lay def lu bon boobaa di nga régler. Naby Vision donc defuñu la lu métti wala état bi jëlu la dóor la ci kaso bi non doo am jàmm waaye wuy ma bés bu la état bi jëlee dóor la ci kaso bi say mbokk bu ñu ñaxtu de say mbokk journaliste bu ñu wax de say mbokk animateur bu ñu wax de na ñëpp toog rek seetaan te xam na yaa tooñ ndax li ngay def nii yaa ngi yee li nga xamante ne nag waroo koo yee ndax yow danga war a xeex pour sa askan mën a avancer yaa ngi xas président bi yaa ngi wax lu la neex du dëgg waaye est-ce que xam nga ne askanu Sénégal dañoo sonn tey jii yow yaa ngi naan animateur nga wala yaa ngi naan journaliste nga waroon ngaa dugg tey ci société Sénégal gi di enquête di am ay information di ko jébbal askanu Sénégal ndax am na usines yi nga xamante ne du ñu fay askanu Sénégal seen alal ju baax du ñu fay ñii di liggéey ci société yi duñu leen fay lu baax am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey bay bëgg a dee te amuñu salaire bu baax te noonu la ñu amee problème mu santé amuñu santé bu baax tey jii bu nekkee journaliste bu baax nga rek wala animateur bu baax nga rek tey noonu nga waroon doxalee waaye nag wan nga ne carrément sénégalais yi dama leen a xeeb wan nga ne sénégalais yi faalewu ma leen tey loolu nga wane parce que boo faalewul président bi rek mooy faalewoo képp kuy sénégalais point barre donc nag moytul sa bopp balaa ndogal di la dal moytul sa bopp balaa ndogal di la dal nit nag da ngay xam sa bopp balaa ñuy woo di la ko wax du dëgg góorgóorlu waaye te xam na xale nga yoonu ndaw du gaaw bàyyi li ngay def ak sa sikkim bi nga mel ne béy bu rëcc lamiñal daaru naan këtëgeen kaa ngi nii joxkatu tuun ki nga doon maccikatu bun ki nga doon rikool sa moroomu góor li mu yor ki nga doon gis nga amendooy boo ginnaatee wax waxee réewale Seydina Ousmane ñu wax la lu tas sa sëyu ndey bu sa ndey nëw ci buum ba tey ñu wax la li tas sëyu kookee ne la jege gis nga borom gimiñ gu jib gi bàyyi warkat yàlla mu waxoon ne réewal na mbubb la ku ko natt ba mu jot la bu la neexee nga réew ko danañ réew koo faalewul ndafaak biiram faale woo ay soldaaram ñu di la wër ci réew mi bëgg laa jàpp ak di la woo di la menacé waxuma laa yow amendooy li nga yor nga lem ko nga dëju ci bu dee réewande la boo ñëwee ci ñun loo ñu ko jaay dañ koy jënd prix boo ñu ko jaay rek am na njëgam danañ ko jënd bëgg dem danga ne li yëg lii moo tax nit nekk góor jigéen dajal ma sa ndey ba ko sa baay takkee doxaani na wala doxaani wut dajal ma sa ndey ba ko sa baay takkee dem na seeti xale yi xanaa kon sa baay loolu la booy wax dangay naan tekk nga analyser baax la ngay wax gis nañ fi ay dullaalis yu toog ci télé bii di fenal ay gor nañ fi koo xam ne si bu amee yëre bu bees ñëw fen wu bees bu fenee ba ca suba mu tegg lam fen lépp teg fële nañ fi paa yu amul vergogne taxaw fi duula ay gor ñu dindi leen doon dul lépp teg fële boo bëggee xam ne ñu capable nag amendooy gën naa tàng nga wax Seydina Ousmane waxi reewande ñu wax la luy tàkk te du fay ci nen ca nangu te du baax ñu wax la démb wax la tey looy yaakaar ne xamuñu ko rek xam nañ ko réew mii ay sénégalais lañ bokk fii bokk fee jaxasoo waa réew mi loo xam nañ lu ko raw dal leen te ngeen waxee xam-xam ku ci mënta waxee xam-xam lemal sa gen nga toog ci nguur gi ku muy déranger ku ne tuxul fii ak 70 ans ñoo fiy nekk dinañ toog ba doyal bu dee poste yi tax ngeen di rëg-rëg di wax di fëlti bañ nit ñi di xeex. Naby Vision. doomi raam ji kaay yow nee nga doo bàyyi te du nee nga doo bàyyi ñu nit duñu bàyyi yow Ameth Ndoye yow dafoo ñoo la ëpp temps ñoo la ëpp jot ñun ñoo la ëpp temps ñoo la ëpp jot sëgëm yow doomeeraam yow góor jigéen bi nga xamante ne ni tekki woo dara dem ba tey nga ne yow yaay tilimal Ousmane Sonko non non loolu du am yow doomeeraam la yow réewoo dangay réewantu yow yaa gën a doon doomeeraam sa baay nekk doomeeraam sa ndey nekk doomeeraam lu loo gis si àddina xam nga ne Ousmane Sonko kàccikat la yow sa ndey doomeeraam la sa baay doomeeraam la ndax doomeeraam doon doomeeraam a tax ñu jur doomeeraam bi toll ni yow nga nekk ndey góor jigéen ñuy téegal sa xon ci ginnaaw yow Ameth Ndoye yow reewoo yow nga ne Ousmane Sonko moom ngay affronter Ousmane Sonko du wax ak yow Ousmane Sonko du wax ak yow kooku liggéey la nekk si liggéey la nekk liggéey la xam Ousmane Sonko amul sa temps Jomaay amoo sa temps nga ne Jomaay amul kilifa ndax ki ko jiite amul kilifa sa baay gën a ñàkk ndey kilifa
ndax sa baay ñàkk nday kilifa munta weesu biiral sa yaay nekk fii di ko bañ ba tey nga judd yow nga nekk doomeeraam enfant de la rue boo doon yow da nga am benn leçon de morale booy jox kenn da nga am benn leçon de morale yow Ameth Ndoye booy jox kenn yow ngay doomeeraam dem ba ànd ak góor jigéen nekk di cëppi-cëppi mel ni jën bu ñu kii jën bu nekk ci biir ndox yow nga ne yow yaay toog naan Ousmane Sonko ak Diomaye amuñu kilifa ñoo gën sa ndey gën sa baay ndax ñoom am nañu population bi nga xamante ni sax nee nañ leen yéen la sa baay lan la fi def sa ndey lan la fi def ban njëriñ la ñu amal société bi yow doomeeraam ji ban njëriñ nga amal société bi lu nekk góor jigéen gis nga Ameth Ndoye boo fi génnaatee barki Serigne Touba Mbacke lii mooy gën a sedd lii mooy gën a sedd du nee nga dara amoo nelaw nga ba yandoor yow yaa yee di wax di ñàkk yow yaa yee di wax di tiit Ameth Ndoye reewoo ñu la gën a capable gën la pangalang ñoo fi ne nee naa la dañoo xeex ak Macky Sall pendant 12 ans yow motoo ñu galandiku doomeeraam bi nga doon góor jigéen bu toj sa saram ndey bi nga doon boo fi génnaatee wax dara Diomaye billahi dinañ ko diggaale ak yow doomeeraam góor jigéen bu toj saram ndeyam bi nga doon. mbokk yi j'espère que lii ñoo ko dëggandoon ñëpp mbokk yi dama demoon ba di waaj a tëdd may défilé sama page TikTok ma dajak vidéo bii nii mbokk yi ma gis ni Sénégal laisser-aller moo ngi bëgg a ëpp nag kii di naan xaw ma Mohamed Ndoye xaw ma lan bu mu commencé di attaqué suñu président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko du tey waaye mbokk yi kaddu yu mu jógal nii ku dem ci vidéo bi déggul ko depuis bu mu commencé ab fu mu daanelee di nga xam ni doomu xaraam dëggantaan lañ nekk di bàyyi ci biir réew mi muy def lu ko neex mbokk yi lii bu ci yoon deful liggéey suba man ñaan naa bépp patriote bu nekk ci xaw ma Sébikotane xaw ma Dakar fexeel nga liggante doomu xaraam bi nii ki ko dugal ci ay manifestation góor jigéen kenn dugal ko ku dul moom boo nekkul góor jigéen doo jege ci seeni affaire waaye yow yaa wone sa bopp ni yow góor jigéen nga ba patriote yi jël sa photo di ko taf di ak sa vidéo di ko taf di ko won àdduna bi yëpp ni góor jigéen bu teggal sa ndey nga mais non amoon len li ngay def yow nga ne yow da ngay attaquer directement Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye aw ay yabeet ñaameeri ndii jam jaa ay yéene jom yo ke yorum aw ban ko patriote ko am santanom u jam jaa vidéo mbo ye yàgg mu ñaamoo la maamañ metti Sénégal ak culture foog maa respecté bu kanak doomu xaraamatan jaay bi dafa war a respecté nday sénégalais yi ndax Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko sénégalais ñoo leen fal sénégalais ñoo leen teg fu ñu nekk tey attaqué na ku nekk nag waaye nag moo ngi bëgg ëpp nag vidéo bi nag ku ko déglu ku nekk di nga xam ne lépp luñ fi wax wala lépp luñ fi génnee comme saaga jar na ko ndax doomu xaraam yi tekkiwul sa saram ndam si biir dëkk bi ñoo bëgg a wane ni ñoom am nañ importance si biir dëkk bi billaahi wallahi taala kii su ma ko jegoon billaahi dina xam ne lépp dëgg la doomu li ma bëgg a wax sax si vidéo bi sax am na nga xam ne dama lay rus moo tax duma ko mën a wax si vidéo bi waaye nag mbokk yi maa ngi jégaluwaat encore bu baax a baax si kàddu yi. Ameth Ndoye ba muy 3 fois yow laay waxal dofuloo dina jàpp na sëñ bi bu fekkee ni en fait da nga def sa ay bêtises patriote yi ñoom ñëpp Naby Vision di la waas dóor la ci réseaux sociaux yi booy tontu da ngay tontu ak patriote yi nga xam ne en fait ñoom ñoo wax ak yow ak yeneen nit ñi nga xam ne en fait ñoom ñoo wax ak yow mais gis nga mbir mi boo ci bëggee boole beneen genre en fait boo ko bëggee dévier gis nga kii wax ak yow ki ngay dem di wax naan ay sax ruus naa sax wala sax jomm naa sax man di jaar ci yow mooyu nga jaar xam nga man je pense que tey jii problème bu amee yu mel ni bu amee da nga war a xoolaat sax sa bopp yow nit wax ak yow ay nit ñëw wax ak yow au lieu que nga tontu nit ñooñu nga xam tey jii ñoom ñoo wax ak yow amuloo lenn loo xam ne en fait yow loolu ngay def lu dul ngay taxaw di jël benn nit di jël ay mots yu déplacé koo xam ne yow sa kilifa papa sax la di sa kilifa mbokk yëpp nga jël kooku noonu utiliser di ko utiliser di jëm da nga xam ne nag tey patriote yi ñoo la gën a yegg fuuf nee nañ la en fait gis nga fii ñu nekk nii du ñu yóbbu kenn police du ñu yóbbu kenn tribunal gis nga mbir mi
dañ koy fajal suñu bopp ñun ñoo koy fajal suñu bopp te gis nga di nga gis ku la gën a réew di nga gis ku la dàq wax di nga gis ku la gën a mën a ku la gën a mun a duñ la tontu sax parce que tontu bi après dafay nekk affaire de jokkoor maajoor jokkoor leen ak jigéen ak affaire de jigéen wala yeneen ak yeneen góor nga ñuy góor nga génn ci biti dinañ lijjanti sa problème billaahi wallaahi laa sa problème yow dinañ ko lijjanti bul sax sonn continuer nag li nga waxee nii instant bi da nga fexe ba nag li nga wax léegi ñu def ko ci journal yi nga gis ko gars yi commencé di ko relayer ni nga ko assumer billaahi wallaahi assumer ko xam nga du man nag maay wax ak yow dana am ñeneen ñu ñëw wax ak yow xam nga loolu dong laa amul may wax ak yow jaajëf. yow dunq nga ndekete yow sa cool yi ndekete góor jigéen nga ndekete li la tax di wax lépp xam fi ñu jëm ak góor jigéen ñi moom moo tax yow koy amul leen fi ne koy loo wax waay mën na koo muñ saaga Ousmane Sonko yooyu moom du yàgg léegi rek ñu tegal sa ndey ci kaso bi du yàgg barke alxuraanu karim dañ la woo te nag bul def affaire sa góor jigéen comme góor jigéen dañ la woo teg la fi barab ne la ndax lii ngay wax ne di jiiñ Ousmane Sonko waa kër Cité Kër góor gi ay góor jigéen la ñoo seen i parante ñu ngi ñëw ko ñu fay la ne la ban preuve nga ci am bu boobaa nag ngir yàlla ak yonent bi bul jooy bul woo kenn ay dañ maa complot Ousmane Sonko damaa tëj bul ci dugg loolu dañ la woo léegi bala moo yàgg téegal sa ndey fi barab loolu wérut waaye pour wax la ne mbirum góor jigéen ñi mënoo koo weddi yow da nga ànd ak ñiy manifesté wu chaque année nga xam ne dañuy manifesté wu di civilé ngir góor jigéen mi ngi law ci monde bi ñooñu nga dem àndal yow nga ne da nga daa nekkoon ñu romb la da ngay duul ci biir nga bokkoon benn ñaareel ba seulement bi nga sol xool ko ci ginnaaw bi lu ko góor jigéen bi ñooñu di yor moo ci nekk xool ko bu baax seulement bi nga yor xoolal weer yi nga takk weeri góor jigéen la demal nga xool ñëpp couleur bi ak motif ak modèle bi yëpp modèle góor jigéen la yow góor jigéen pire nga loolu moom amulutul lu ñuy werante góor jigéen pire nga wax si doxataan doon nañ ko wax di ko envoyé ñeen di ñun ay message ñu di ko kii baax di ko kii digg naa mbirum diine waxoo ci dara diine waxoo ci tous maanaam contre diine rek moom loolu moom ñëpp waxam nañ ko ci yow góor jigéen gi sax nekk ak góor jigéen moom loolu lu leer nañ la monde bi sa jabar ak say doom nañ xam ne seen bàyyi góor jigéen la ci benn lobby la bokk même lobby boobu sax moo koy digal pour muy attaquer Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko du président Diomaye mooy président du ko te looy wax Ousmane Sonko jéem a attaquer yu mën a xamal te loolu léegi dañu téegal sa ndey fi barab mu dakk loolu leer na ma oui là ay mbokk ay fan Ousmane Sonko ñoo lay kar ci mbedd mi téegal sa ndey loolu du mujj fenn bala moo yàgg dara loolu da nga ko gis résultat da nga ko teg ci suuf wala ñu téegal sa ndey pour war la ne amoo benn argument démb saa wolof da la humilier ci seen plateau saa wolof da la humilier dafa toj sa lu bon xam la ne li ngay wax amoo argument jàngoo xamoo dara nilaar nga ba noppi nga doon woote woon journaliste nga di wër di fen di ci tëdd gel yi ak yooyu ñu wax la ne yow doo journaliste animateur de musique nga boo xam ne xamoo dara animateur de musique nga dara xamoo ko da ngaa nelaar ba noppi dëkk góor jigéen dunq nga yow ku ñu ruux mën ngaa taxaw di wax dara di wax Ousmane Sonko lu ko naqari barke alxuraan ka même Ousmane Sonko sa lii yëgu ko de mais bu ko gisoon barke Serigne Touba Mbacke danaan kii bu ko kenn wax dara bu ko kenn tontu da lay ree parce que dafa xam ne day xam ne ci nii ngay dee doomi Moustapha Diakhaté nga yaa ngi Moustapha Diakhaté yéen a yem ci torox tàng ngeen di dee xol bu tàng fii ba bañ naan Ahmed Ndoye suul nañ ko ku bokk ci projet Pastef moo lay jiite moo jiite réew mi fii ba ñu lay suul yaa ngi Moustapha Diakhaté ku bokk ci projet Pastef mooy jiite réew mi kon loolu li ngeen di xeex du ngeen ci am ndam loolu la yàlla dogal du ngeen ci am ndam man ngeen fi nekk di wax ji ñaanal parce que fi ne réew mi moom tëj ak yooyu dañ ko fi bàyyi Ousmane Sonko nekku fi di diggale kenn ak ñoom Diomaye di tëj kenn ak yooyu man nga fee nekk nag di dund di lekk di naan di saaga Ousmane Sonko sax su la neexee xëy na bu fekkente ne si ni justice jëlul ay mesures yi boppam teg ko teg la ko Ousmane Sonko du mas a jël ay mesures di la ko teg pour ñu toroxal la loolu moom wala xasim Ousmane Sonko du ko def mais nag ñun patriotes yi moom dañu jàmmarloo ak yow wax la li nga doon mooy yow dangaa nekk góor jigéen yow kii Ahmed Ndoye yàlla moo dogal nga nekk góor jigéen yow Ahmed Ndoye góor jigéen loolu moom lu leer naññ la loolu amatul lu ñuy werante amatul lu kenn di maal ma ne gis nañ vidéo yi xam nga kenn ji ñu la ko naan kii yow la ngaa taxaw fi naan ay sirikat googu naa nga naan di gaaruwaale yow yaa dem ba fa góor jigéen ñi di sibilé nga dugg ci ñoom sibilé sol seen marque ñaari marque weeri góor jigéen la demal nga xool lépp couleur bi ak lépp góor jigéen la seulement bi nga sol loko góor jigéen bi moo nekk ci kanam loko bi gën a rëy moom moo nekk ci ginnaaw seulement bi leen ngeen xool ko ba noppi tubéy ji mu sol xool leen ko tubéy ji ndigg li xool ko forme góor jigéen la ñun góor jigéen ay affaire am dañ koo xam ngir du ko daw de pour ñun jëndal suñ doom ay tubéy wala yooyu sax bu forme bi nekk forme góor jigéen dañ koy xam góor jigéen pire nga
wala waaye xanaa léegi loolu da nga naa la jox beneen bu gën a leer léegi bi ñu leen di jàpp Sicap ok Sacré-Cœur mooy wetu maire wetu mbedd boobu jëm maire kii bi maire sa Barthélémy Dias fi mu doon tiireenteeg fi mu rayee woon Ndiaga Diouf xanaa mbedd boobu xam nga ko seen mariage ba wala foofu tamit gars yi dañoo duggoon ci salle bi ngeen doon defee mariage bi fekk la fa booba yaa nga fa woon ca lañ jàppoon nga bokk Ahmed Ndoye góor jigéen pire la te ñañ jàppoon ci mais Sacré-Cœur ñañ fa fekkoon ñuy marié ñu fa police fekkoon ñuy marié ci benn salle Ahmed Ndoye mii ca bàjjen ya la bokkoon kon góor jigéen la doomam na xam ne bu màggee na xam ne Ahmed Ndoye ca góor jigéen yañ jàppoon Sacré-Cœur Mermoz ba ñuy marié ca salle ba Ahmed Ndoye mii ca la bokkoon bu ngeen demee dem leen ngeen police ngeen wuti ay information yu leer Ahmed Ndoye mii ca la bokkoon moo ca bàjjen ya la woon ñu yoroon leget yi di nangoy ndaw tol ca la bokkoon moom Ahmed Ndoye góor jigéen pire la pire dire vidéo bi mënoo koo weddi say weer góor jigéen la seulement bi nga sol logo bi góor jigéen la drapeau góor jigéen moo ci nekk leer nañ nga dugg ci seen biir ànd ak ñoom di sibi léegi nga naan dañ maa romb yaa mën a duul ñu ne réew mi as góor dina fi maanu ñu ne réew mi nit dina fi yow rek def nii waa Tikelaw ba yow dimbale ma wax ma nan nga def abonné pat sa patt boobu dimbale ma ci ndax man toll naa ci jamonoy patt man neewoon naa leen ak Ousmane Nooré ni mu sell ma ak Bachir mi bu ñu jëlee réew mi dootuma def lu dul pat ak organisé ak liggéey waaye réew mi nag moom ne maandu fi neexul de bon xale bu góor bu réew mi def sikkim moom na njàppe ñax bi ñuy raxasee marché Bango kii Bamako borom sikkim bu ñax bi muy xulleeku mel ni ku ñu dugal loolu ndikati waa naka jekk ba ma ko gisee muy wax di xulleeku rek laa xam ne ab genn ñam bi day jaar ci ginnaawam gi ba ma ko gisee muy wax di xulleeku laa xam ne ñam bi day jaar ci ginnaaw gi ndikati ab góor yàlla tubaab la ko sàkkal yow kay yaay siw bate doo fa dugg siw bate góor yàlla yaa fay waaye góor buy won moroom góoram looy wuti siw bate ay jigéen da nga fa nekkoon di doo fay wut du nee nga da nga réew ma wax nag Farba de simis bu rose la sol rose yow réewoo da ngay réewantu bës ngay wut waaye du fii nga koy amee réew mi waa Tikelaw bi nan nga def ba maandu ci réew mi tike dimbale ma bu dee aspirine la nga may ma bu dee effraire gaa la may ma tike bu dee boisson la wala tee may ma dorage ma tike bañu ma bëgg naa waaw Ahmed Cissé Cissé ngaa di njar même sama waa ji nee naa leen sëriñ maa ci taamu naan te waa yow Ahmed Cissé de wax na fi jéeg bi nga xam ne tàngal la màcc ñu koy jox ay 500000 Ahmed Cissé nee na wax na fi borom làmmiñ gu réew gi copain son ami de nee na dafa sida nee na son ami de mi nga xam ne moo képpoon xale bi nga xam ne moo nekk ci série yi xale bu xees ba son ami xale bi ki nga xam ne moo doon laaja laal xale boobu tudd aji xaw ma noonu to xale ba ndeysaan képp ba ñu xeex fa mu dóor fa xale ba ñu yóbbu ko fa kaso waa son ami li ngay def temps yi metti na di waa baax na Doro Gueye Ndioro Doro Gueye waa l'ami de mon chanteur waaye yow lu kaw qu'est-ce qui s'est passé dégg naa de xale bu xees bi takk nga ko sa jabar di def semblant nee na yëgul dara Naby Vision sa jabar nee na yëgul Clara nee na mooy dégg bi moom kese la awa buru këram mais 1 fois 2 égale 2 damaa maan bëgguma benn problème wallahi man patriote laa xaw ma lu dul wax ci actualité Ousmane Sonko Bassirou sama ñaari waay yi ma yegal leen le président de la République yéen ñi fi des nii di dof def lu ci réew mi tey leen seen bay bu génnee voyage yi da ngeen di régler seen papa ngi Guinée Bissau tey non notre papa est parti en voyage tey ngeen régler l'autre papa mu ngi fi de soxor na loxo bi gaaw na day dóore tey ngeen régler fi mu ne nii ñun ak yéen rek a fi des tey ngeen régler waa baax na man damaa ngi ne patt toog man lem sama genn kaaw ma dugg ma ci kaa lii may wax ni sax du sama jikko bàyyi naa dugg sama yoon Ahmed Cissé ban heure ngay kii tey Serigne Nante ban heure ngay live yàlla saytaan xeeb tool yi Ahmed loo xam wax ko wax dafa jot de Ahmed Cissé ngaa di njaar yow rek lay topp billahi wala taala man mi sax ba ma xamalee waxal loo xam wax ko réew mi ni tool dañu soxla ay information Ahmed ma ne nga xamaloo ma ci waa ji dëkk Fuuta borom lii biir bu nga dégg ko mu doon Naby Vision fa ndaw si sant Fall Diop ko mu doon juuju ma mën naa ne lu ne juuju yooyu yëpp xewoon na fi ay yéen réew mi di ko deman 2023 bii 2024 réew mi lu ne xew na fi allahumma salli man daal ma topp focus bi rek li ko tey yëgu ma réew mi li yëpp xew na fi jéeg biy màcc tàngal rek ñu koy fay 500000 kooku kaala ma def Ahmed est-ce que tey booy laaj doon ci yokkal tuuti rek information maye ci tuuti jox ñu taay bi rek am na âge wala amul âge les ween sont comme ça ou bien ils sont pas comme ça dimbale ñu nag la ilaha illallah ay yéen réew mi man gëjoon naa wax ci taaw yi xale bu jigéen bi génnoon naan banaana muy lang taawu tonton Gaston xale bu jigéen di raxas ba mu set jox la banaana di lang taa yooyu laa gëjoon man mandu war naa de moo ne mandu naa de instant bi xam lu may def boulot maison bugguma benn problème dimbale leen ma Ahmed wax na heure bi ngay live borom yu gàtt yi borom nekkatu baat bi Ahmed bu wax ak moom day yàq kaa borom nekkatu baat bi te mu nekk Italie xaw ma France xaw ma fu mu nekk borom gémmiñ bi yaatu bi rek borom nekkatu baat bi bu wax ak moom Ahmed maa la ko ñaan bu wax ak moom doo moroomam doo nawle Ahmed dimbale ma kaa yi la bëgg a yàqal bu ko nangu wuy ma information yi mu bëgg a jox moom la bëgg a yàq ndax moom du joxe ay information duulkat la Ahmed bu la kan yàqal joxe information à temps réel tànk ndëgg di ko séeréer na nga on dik kondik Ahmed jox ma kaa yi on dik kondik
bul ko kenn yàqal bul nangu benn nekkatu baat ñëw di la yàqal ndax xamet yow yaa ko wax nee nga yow jéeg boo fanaanoo bu yeew lay wax ni nga yoon bul nangu benn nekkatu baat boo xam ne ci àdduna yëpp a taxaw mu ubbi ko nii yow boo yoroon lu baax di woone sax ñu mën a waaye yow ndikite lii nga yor lii di woone maa maandu bu ma benn problème temps yi damaa maandu de te kalaw bee ma jox ci pattam fi mu ne nii waxatuma de kii waxatuma noppi naa bu yàgg oui ma Dora expliqué waatal Dora rendez-vous yeeg ñag yi su xuusoo ba ci biir ñag yi dorog yii moo boobu lu ñu kii bi poudre bu weex boobu daal poudre bu weex bi ñag bi yooyu yëpp ñoom nañu waaw xaalis bi yooyu noonu yëpp ñoom nañu information yi casino ba nan lay demee yooyu yëpp ñoom nañu Ahmed Ciss Serigne naan te bul fàtte yooyu dimbale ma géej bi moom jox ñu taayam rek ñaata laser yooyu noonu lañ soxla cité est-ce que poti bee la yooyu noonu yëpp soxla nañ ko mais bul joxe information bi bon dañu xam kan la bu ñu xam kan la namp rek ma ne ko màcc rek màcc 500 bi waa ko moom bu ubbee xanaa ay milliards lañ koy fay waa baax na maa maandu man diggante réew mi maa fi gën a maandu sama yoon ñëw ci dara dégguma fekkewu ma nettaliwu ma du man de Naby Vision. préfère ram